asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ak ñeent ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñeent bokkul ci li ñuy fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga bëril sama alal ak sama njaboot yàlla na nga ma barkeelal li nga may jox allahumma aksir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani allahumma aksir maali wa waladi wa barik lii fii ma aataytani xadis bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul aw nit ñoo xam ne dañuy def ak mooy yàlla ci seen biir te am kàttanu dañal ko te dañaluñu ko lu dul ne tuuteetee sunu borom wàccee mbugalam ci seen kaw xadis bi Abu Daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min qawmin yu'malu fihim bilmaasi summa yuqdiruna ala an yughayyiru summa la yughayyiru illa yusiku an yahumahum allahu minhu bi iqaab axrajahu Abu Daawud naata bi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ji ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ji ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ji ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin